loo ci sa kër di ñaq nga nangu ko lu tax nga nangu ko seetal loolu ba defee nga ne ma itam booba maa ngi ñaq ngir ñoom waaw maa ngi ñaq ngir ñoom bu ko defee mu seet xam ni loolu moo nekk ñu ne kon nag xanaa ñu yërëm la bokk waaye lu tax ñu ñaqal la nga ni maa nga jaaxaanoon mel ni àdduna bu tukki la ba tax na du barke musiba la waaw du barke mukk musiba la waaye rekk it góor gi daan na wax ni ku war a yenu ne lu yen ba rëy woyof na ci moom nee na ki war a yenuwul ñàkk yenu ga nee na diis na ba du ko xajoo ba moo tax rek xam naa musiba la waaye muñ rek ak sabrul murr ala al yawm waaw loolu la ñu wax ak sabrul murr ala al yawm waaw bés dafa yàgg suba ba ngoon dafa yàgg lool suba ba ngoon ci ko xàmme bu amul as sabrul murr du ko xajoo mukk moo tax ñu ne as sabrul murr ala al yawm déet ki fas yéene jaaxaan ci tatu garab gi kay xamul nu bés diise waaw ki ci fasul yéene perdre benn minute kay moo xam na mu diise moo tax ñu ne as sabrul murr ala al yawm waaw muñ gu weex xat rekk nag moom ngay mën a yenoo bis bi waaye boo xëyee nag tabarkalla lal ndés bi parce que yeneen naan ataaya bu baax a baax doo xam ndax bés bi diis na am déet waaye boo xëyee nag fas yéene ruq yi ci kër gi fa amul woon néeg nga def fa néeg fa amul woon tappaat nga fas ko yéene tappaat fas yéene njaboot yi fi ne kenn du la yab te doo yab sa bopp bu keroogee nga xam ni bés diis na waaw keroogee nga xam ni bés diis na waaye bu dul loolu rek tabarkalla dafa jaaxaan rek nag waaw mu mel na kon nag la yonent bi waxoon rek nee na ngeen jàpp li ngeen may fonk ak li ngeen may naw sama dikk ci àdduna ak sama dund na ngeen ko jàppe ni ku ñëw fekk mag ña ko jiitu tabax néeg ba benn muul rekk def ca pour ñu dugal muul ba rekk néeg ba ni tacc mu ñëw dugal muul ba noonu la mel waaye li fi waroon ñi jiitu def nañu ko la yonent bi waxoon loolu boo ci bàyyee xel rekk tabarkalla di nga xam ni toog warul kenn di nga xam ni itam rëy warul kenn waaw ndax bu toogoon benn muul ba du ñëw bu rëyoon du ko gisee noonu waaw ba moo tax xam naa ni kilifa yi baax nañu lool waaye seeni njaboot it jar nañu yërëm ndax lii tubaab ba waxoon cheikh al xalifa bi cheikh al haj malik wuy jee boromam mu ni ko sa baay de ay taalibe la dajeel yow daa dajeek ay buur waaw waaye dama fekkit jamono bii ñu nekk daani ki yilif ci nit doy na xare
yilif ci nit doy na xare yilif ci nit doy na xare façon bu nekk nga ko defe façon bu nekk nga ko defe daa téye ci tànk yi bopp bi di wattu nga téye ci bopp bi tànk yi di wattu waaw tabarkalla tabarkalla waaw moom rekk moo ci xew te boo bàyyee ñu ni bàyyi na la bàyyam amoon waaw boo bàyyee rek ñu ni bàyyi na la bàyyam amoon bu ko defee nga faf jàpp ci yàlla rek nag boo bëggee yuuxu dellu ci ñoom waaw sukk ci ñoom fàttaliku leen amati beneen njàmbaar dematee dem ba ni maa ngi bàyyeeti nga dellu ci ñoom ñu féexal sa xol nga amati beneen njàmbaar noon rek nga koy defe Cheikh El Hadj Malick waxin wu ne wax na ko ci nga defee ni dafay rëbb nit ñi fekk na dafay jàngale nu ñu jafee rek annaasu qaydun moom loolu la mujj wax annaasu qaydun waaw nee na jatang lañu rek waaw mag mi bëgg a doxi soxlaam nag buñ ko jatangee naka lay def nee na annaasu qaydun liman amal ilaha fala tamil ilayhim nadimu nnaasi fi lwalahi woyam yu simple yooyu niru ko lool nee na soo bëggee dem ci yàlla daal àndal yow rek waaye bul ànd ak nit ñi te soo ànd ak ñoom ñu def la jatang ñuy jatang la doo dem ñu jatang la dootoo dem mukk nee na kon nag fa ñu toog di waxtaan bu fa jadd nee na boo fa jàddee xol bu tàng rek nga fa jël waaw Cheikh El Hadj Malick moo ko wax ah